ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jéggal di fàttali sunu bopp di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali baa ku ko dénk sunu pas-pas sunuy wax ak sunuy jëf yëpp ñu teg ko ci taqwallah bu ñu koy wuy ji yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit dellu di ndokkeel jullit yëpp ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk muy weer wi sunu borom waxoon ak jullit yëpp ne leen farataal na ci seen kaw féeg yéen a ngi dund te di ko man ngeen di ko woor mu mel ne dañ koo laaj weer wan la ñuy woor mu ne shahru ramadan mooy weeru koor bi kum fekk ngay dund ci kaw suuf te wér mi ngi gàllu ci saw loos ba suñu borom bi ñëw ko dogalam yàlla na soree muy weer woo xam ne jaamu ca jaamu yàlla gu yàlla di ful la ndax moom ci boppam moo wax ne subhanahu wa taala ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne yàlla nee na li nit ñiy jëf yëpp kenn ku ci nekk yàlla tegoon na fee lam ko cay fay bu yéenee benn def ko yàlla fay ko tegal ko ci juróom-ñeent ba muy àgg ci juróom-ñaari téeméeri nangami yoon ba mu des koor nee na moom lam cay fay nit moom rek moo ko xam yal nañ ci yàlla boole. alquran nag am wàccuwaay bu kawe boo xam ne kenn fekku ca weeru koor ndax buñ ko doon misaal ci waxinu jamono dañ naan mooy anniversaire am kon ñu xam ne jàng alquran baax na ci waxtu wu nekk waaye weeru koor moo ca raw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bind bu mel ne suñu bos la yore te wuuteeg noonu lool su weeru koor masaan ñëw yàlla day yabal kam daa yabal ci moom niñ ko daan fàttalee muy jamoo ak moom alquran kon weeru jàng alquran la waaye it moom weeru koor moom alquran moomu nga xam ne moo ci la wàccoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee ñoom ñaar dañuy ñëw jàkkaarloo ak sunu boroom di ko tinul lenn ci jaamam ni koor day ñëw ne sunu boroom kii day maa doxoon digganteem ak lekk ak naan ak bànneex yi dagan yépp ci bëccëg léeg-léeg mu wéet moom daal waaye xelam danaan yar ci sa jëmm ji ak koor gi mu ne ko fa ñukk ay waay yàlla tin ma ci yàlla ne ko tin naa la ci waaye it alxuraan day ñëw ne yàlla kii day maa ko daa tee nelaw guddi ndax julli ak sëlmal te saa bu sëlmalee jëlaat na ab jukkeem yàlla rik yàlla nag ma ci tin mu ne ko tin naa la ci kon boog weerangu noonu alxuraan nangu weeru koor nga noonu alxuraan nangu noonu waaye nit mën na cee amee ay weeri koor yu bare li ma ci bëgg a wax mooy ab yool bi muy jëlee ci weeru koor mën na koo am ay yoon ci wenn weer doonte wenn weer la ci at ni muy demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ci dogal ku woor ku jox ndogu ku woor mu doge ko te fekk yow mi koy dox ndogu da ngaa woor da nga am yool bu toll ne yool ba kookee di am te du wàññi ci ab yoolam dara loolu neex naa xam ci sawtiyaat yi ñuy tasaare ñi koy wax ndéggit maanaam yi ñuy partagé ku ne xam na ne ka ko doon wax ay junni mën na ca jot te du wàññi ci jëmmi waaja dara te ñooy tolloole képp lañ cay dégg ak na mu ko doon wax rek fam taxawoon kon jox ca ku waroon mu dogit lam mënal nit lu bari la waaye nag bokk yi day fekk nga war ni moom waaye ci koor it ci lañ gise ne lekk ak naan barke day tasaaroo ba agsi ci lekk ak naan sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne di leen xadd ndax xadd kat barke nga ca te barke ni ko waroom xam-xam yi leeralee mooy nee nañ dana fekk fu dara nekkut mu def ko dana fekk fu dara nekk mu bareel ko dana fekk it fu dara nekk bari fa mu yàgg fa lool bu ca barke duggee dafay yàgg lool waaye it ci biir weeru koor am na lu ñuy wax xiyaamul layl moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko fonk ci biir weeru koor ba weeru koor bi jeex te yàlla rek tax ak faggu tuyaaba des na ko jéggal bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj mooy lu mel ni yi ñuy def ci jàkka yi ba sëlmal ba nit ñi goow yeneen jàkka yi tàmbaliwaat ñu xam ne lu yàgg la loo xam ne du lu bees lu sosu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ku ànd ak imaam
ba mu sëlmal mel na ni julli nga guddi gi yëpp. am na ñoo xam nag dañuy tayal lool ba ci tarawih yi nga xam ne mooy topp ci gee dañ naan fu mu toll ñu ne ñaara ko dese ñu daal di kàbbar léeg-léeg ñooy nelaw xaj na fi na gàmm fekk mu sëlmal te bokk yi guddi gu xas ba dem jeex na duutu ñëwaat guddi gu xas ba jàll jeex na gënal la ñuy waxaat te yàlla rek xam ne koy fekk yàlla nañu ca boole waaye yàlla rek xam kon nañ gaawantu fexe ba guddi guy dem yóbbaaleel ñu lu bari waaye umra ci weeru koor it bokkut ak umra ci yeneen weeru koor yi loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nee na ku umra ci weeru koor te yàlla dong rek tax dana mel ne ku ànd ak moom yonent bi sallallahu ak aj waaye ci biir weeru koor tam lañ gis xet gi nga xam ne kenn nanguwutoon mu xeeñ la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng la ci yàlla ko wax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xetu gémmiñu koor ku ne xam na ni am na ci gémmiñu nit ñi yemuñu bu ñu xëyee léeg-léeg sàggante dal leen léeg-léeg it am ñu ko mel noonu rek waaye nee na bu dee weeru koor bi xet gi génn ci gémmiñu koor moo dàqal yàlla fuuf xetuk misk kon bokk yi koor amut lenn lu ca neen ba ci xetut gémmiñ sax yàlla nee na moo ko dàqal fuuf xetut misk waaye li ñu war a Batal TV, la chaîne du peuple.